salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi mbokk yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel di safoo saat dina sitaan tey nag tey la 27 janvier 2025 di màggalu Kazu Rajab ñu ngi fii ci Touba Kër Ñang ci kër soxna Muslimatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadel muy dundal màggal gi fii ci këram mu mel ni tey mi ngi ko ànd ak waa daayira Mafatihul Jinaan tey nag site bi ñëw fii fas yéene leen ba toppal lépp lu fi xew ci màggal gi incha allahu taala di leen wax ngeen wéy di topp liggéey bi lépp loo xam dana fi xew dina leen ko digtal incha allah. yaraw ci mboolem lawle yaay Alaaji Fallu yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay wàlliyu yaraw ci mboolem lawle yaay Alaaji Fallu yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay wàlliyu géejug mindeef gi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu Alaaji Fallu Mbàkke yaay Rasulullah yaa xal yoonu Makka ak Madina xarnu bi naat na ay million sapena Alaaji Baara Mbàkke saana diina bay ba ko def Alaaji muy Alaaji ndigaay ga def Alaaji kar sunu waaji ku sopp Sëriñ Fallu boy de tabe aljanatulaay ku noonu bàyyi soxna Mbeen Baara soy de naari Yàlla ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke boy de tabe aljanatulaay ku noonu bàyyi soxna Mbeen Baara soy de naari Yàlla zalika falilaahi yuti man yada Yàlla ko fal nee leen ko Alaaji Fallu akaza mooy magi baas di rakki Cheikh Moodu Mustafa tabax jumaa ji daw na marwata ki safa am nga gëne li Yàlla xutbu laa seytaanu rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi yahduruun mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yéen yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel saa su ne ci Fidyatun TV comme ni ñu leen ko waxee woon ak Baghdad Vision TV mel ni tey jii ñu ngi ci màggalu Kazu Rajab Cheikh Mamadou Fadel tey ñu nekk fii ci kër kenn ci njabootu Cheikh Mamadou Fadel gi muy soxna Musli Mbàkke ñu nekk fi nag toog ak ay mbokki taalibe fas yéene waxtaan ak ñoom laaj leen fan nañ ci ko ñu teew ci màggal gi waaye tamit laaj leen seen yëg-yëg ci màggal gi waaye laaj leen naka lañ dundee ci màggal gi incha allah bu ko defee xam naa maa ngi toog ak sama baay dama koy laaj tur bi rek bu ko defee ñu dugg ci waxtaan incha allah si seex na yàlla ñu la boole yéen siyaar bi ko nañoo xam tur bi Seydina Omar Faye dëkk réew maaw Seydina Omar dëkk réew maaw waaw Seydina Omar Faye dëkk réew maaw lay bàyyi rek nga nuyu ak internet waaw ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu ak di leen balu ak waaye di leen siyaare bu baax itam ci màggal gi nga xamante ne nii sunu borom moo nu ko baaxee jaarale ko Cheikh Mamadou Fadil waaye yàlla dogal itam bés boobu ñun suñu bunt ci bés bi doon soxna Muslimatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadil suñu borom boole ak moom kóllëre ba ñu am benn daayira ba mu te nii ab fédération la bàyyi ko ci Cheikh Ibrahima Mbaye muy xombal ak li ko wër waaye nag ñun ñu dëkk ci dëkk bu ñuy wax Réew Maaw yor fa benn siège mu tudd daayira Touba Réew Maaw soppee Serigne Fallou ak turandoo yi ci njiital soxna Dior ak soxna Fatou Gueye noonu ñii ñu leen ciy jàppale ci liggéey bi waaw. waaw ni ñu mobilisé ba ñëw ci màggal gi mooy comme Réew Maaw dafa suñu borom dañoo baaxee am na benn daayira bu mag bu fa nekk bu tudd daayira Nihmatul bil Alamina te daayira boobu cosaanam yëpp mu ngi soxla ko ci Cheikh Mouhamadoul Fadil ndax ci baaxu mag ñi danoo jëkkoon di ko bayal ay tool di ko indi ba ñu siiwlu ci loolu lool bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee doon xalifa Serigne Touba daal di jëlaat daayira boobu gën koo fiddilaat tuddaat ko Nihmatul bil Alamina ci loolu nag ci lañ nekkoon di yëngu ba suñu borom baaxee ñu ak Ibrahima Mbaye mi ñu am ay waxtaane
daayira yu ñu seqoon ba ci la ñuy jaare ba xamante ba taxawal benn fédération boo xamante ne nii mooy soppe Serigne Fallou ak turandoo Serigne Fallou réew maaw ak li ko wër ànd ci ak soxna Muslim Mbàkke di ko ci ànd ak moom at mu nekk itam muy jógee fii Touba ñëw réew maaw di ñu fa defal bés muy le 31 décembre loolu nag ci la ñu doxee ba macha allah tey jii bi ñu ñëw fii itam waa dëkk bi yëpp mobilisé wu nañu ànd ak daayira bi turandoo Serigne Fallou yi ak soppe yi ñu ànd ak Ibrahima Mbaye mii di jëriñu fédération boobu daal di ñëw màggal si wax dëgg yàlla amuñu ci benn jafe-jafe nag sant nañ ci yàlla bu baax a baax. waaw ci la juddu waaw. waaw maanaam xam nga comme ñun dañu amoon benn daayira mu tudd daayira Nihmatul Alamina Touba réew maaw di ci liggéey lu yàgg léegi Cheikh Mouhamadul Fadil liggéey Cheikh Abdoulaat liggéey Cheikh Abdoul Khadir liggéey ci ak Cheikh Saliou ba ci mboolem ñi fi nekk xalifa Sëriñ Tuubaa yëpp ñu ngi ciy liggéey ak ñoom ba am na màggal bu mag bu ñu fay def at mu nekk léegi nag Cheikh Ibrahima Mbaye mi bi muy ñëwee boole nag soxna Muslim kon loolu mooy li nga xamante nii moo boole ak moom ñun tam amuñu ci benn yoon rëccu ndax gis nañ ne diiru ñu ànd ak soxna Muslim ba tey gis nañ ci ay yokkute yu bëri gis nañ ci tam ay ndam yu bëri waaw loolu itam ñu sant Cheikh Ibrahima Mbaye mi bu baax a baax ndax tey jii mënoon naa amante ak soxna Muslim ci lépp waaye mën nañu koo ñàkk a wan waaye ci ak baaxam ak yaatalam la gis ne li ñuy wax rek ne jaan bu la màttee da nga koy luggi wala nga dee waaye doo taxaw di wax naan jaan ju jigéen la wala jaan ju góor kon taxawaay boobu rek moom lañ ci am ñuy sant yàlla bu baax di kontaan bu baax itam ci ñëwin gi ñu ñëw ci màggal gi ak teeru gi ak teral gi nga xam te ne nii soxna Muslim Mbàkke teral nañu ko teeru nu ko bisimilah. bëggoon nañ ci nga ñëw tuuti seen diggante yéen waa daayira ak soxna si. waaw maanaam li ñu suñu diggante daayira bi ak soxna si mooy diggante yi li am ci daayira yëpp tegu ci lislaam tegu siraatal mustaqim kenn ku ne ñu ànd te yàlla tax ak jëmi sëriñ bi waaye jëmi soxna Muslimatu Mbàkke kenn ku nekk itam la nga tane sa morom nga dàpp la ko ci la nga ko mën a dimbali itam ci laay biire ko nga dimbali ko ci nu àndante ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla ak liggéey di dajale suñuy addiya su màggal gi jotee ñëw màggal si bu Poroxaan jotee ñu ñëw màggal si màggal Tuubaa du ñëw màggal si yooyu daal ci lañ taxaw ak itam ngan gi ñu am réew maaw ma fédération moom soxna si lañ ko jàggaleel waaw moom lañ ko jàggaleel maanaam bu njëkk nii bi auto APS bi ko séparation bi dañ daan def chaque weer bu dee Ibrahima Mbaye jiite ko ñu dem ci benn dëkk def fa daayira waxtaan ci diine soññantewaat ci nan la ñu war a taxawee waaye itam wan yoon la ñu war a aw ba mën a doon ay murit dëgg-dëgg murit ci loolu lañ ko sosoon gaa yi mën a yëkkati xasida sëñ Ibrahima Mbaye def benn thème ci diine ñu waxtaan ci ñun ñëpp itam kenn ku ne lañ ca xam rek ci lu baax ñu waxtaan ci ñaan bu beer bi deeyaatee ñu dem beneen dëkk noonu lañ ko doon doxale non Cheikh Ibrahima Mbaye moo ko jiite waaw baana waaw kaddu yu mujj yi ñu soññee mooy dana ko soñ képp ku dëkk réew maaw waaye di ko soñ képp ku di jullit rawatina nga di taalibe ñu xam ne addina gii dañ fee amul dara lu muy liggéey suñu borom te liggéey suñu borom googu dara jiituwu ci jéem a topp ndigal sëriñ bi bàyyi li muy tere bañ ko sax a jegeñ kon loolu mooy li nga xamante ni ñoo ngi soñ suñu bopp déglu ndigal jàpp ci daayira bi suñu kem kattan jàpp soxna Muslim itam suñu kem kattan di ñaan yàlla suñu borom mu guddal aw fanam wéral ko fi yàggal ko fi ba yéene ji mu liggéeyal maamam suñu borom may ko jërëjëf. ndeysaan ñu ngi koy gërëm bu baax Sidna Omar di wax ci turu waa réew Maawa comme ni nga ko waxee dégg ngeen ko macha allah leeroon na ay points yu am solo ci fédération boobu nga xam ne taxawal nañ ko ci réew moom nga xam ne dëkk boobu nga xam ne mooy réew Maawa ngir jagleel ko màggalu Kazu Rajab tey ji ñu koy defee fii ci kër Soxna Muslim comme dégg ngeen tamit li mu leeral ci diggante daayira bi ak soxna si ak diggante mbokk taalibe yi nga xam ne ñaa nga ca dëkk ba ak soxna si kon incha allah mi ngi mel ni ñi ngi feggoog ak Sidna
Sidna Ibrahima Mbaye bu ko defee incha allah moom tamit dañ koy jege rek ñu waxtaan ak moom lu jëm ci daayira bi ndax moom mooy njiitul daayira suñu jub incha allah suñu jox ok jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ñu ko waxee woon ñu ngi nii ak toog ak Sidna Ibrahima Mbaye mu mel ni mooy jiitul daayira fédération bi bu ko defee sëñ bi ñu ngi leen nuyu bu baax di la bàyyi nga nuyu ak waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi seetaan Fitna TV fii ci Touba ñu ngi feeñal mbégte bu baax di sant borom bi tabaaraka wa taala mi ñu dooleel kàttanal ñu may ñu weex ba ñu ñëw ci bis bi nga xam ne bis la bu ñu yàgg di taxawe fii ci Touba Mbacké ci Touba Al Mahrousa ci kër soxna Muslimatu Mbacké képp kuy seetaan Fitna TV rek ñu ngi lay nuyu di la ziara di la nuyu yow mi nga xam ne tam yaay journaliste bi ñuy interviewé di nuyu tam ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi kii yëkkati kàddu léegi di Seydina ak soxna Dior coordinatrice bi nga xam ne moom itam mooy coordinatrice fédération bi ak ki nga xam ne mooy soxna Ndeye Guèye mi jógee ba réew ma fédération bi itam li tax ñu taxawal ko man bi ma nekkee xale am juróom-ñaari at la ma maamam jëlee xombool indi ma ci sëñ Fallou mu ñaanal ma dem daara Kayal jàngi njàng ma gaaw lool ma jóge fa dellu xombool ñaanam googu topp ma te jotuma ko tudde doom ma def Niger ni ko alxuraan jàngale yuufuuna bi nasri wa yaqaafuuna yow man kaana sarru mustatira yàlla nungul ma ñaan ma def benn communiqué ci rajo bi may liggéeyee ne képp ku bëgg ku sopp sëñ Fallou wala ngay turandoom man nga ñëw xombol ñu taxawal loolu nga xam ne mooy fédération bi am yéene bu yaatu tax moo tax ma ne woon yàlla may ma mbooloo moomu bi may def communiqué bi pour nit ñi wuy si ma du ma def xombol et environ moo tax waa réew Maawo waa Newgaan waa Ngut waa Naxneex bari na lool ak xombol ñoom ñëpp ñu wuy si woote boobu ñi ciy ànd di liggéey ba léegi sama digganteeg soxna Musli loolu la suma jarbaat la waajuram moo ma ñaanal ma dem yàlla nungu ñaanam ci man ñëpp teg ci seen bët awma lu ma ko njukkale moo ne naa barkeelu jéem ko taxawal mbooloo moo xam ne den ci ànd ak soxna Musli liggéeyal ci borom bi tabaaraka wa taala objectif bi nag mooy taawunu alal birri wa taqwa taawunu alal birri wa taqwa loolu mooy objectif bi li ci des nag moom tur wi la muy Serigne Fallou soppe yi ak turandoo yi mais objectif bi taawunu alal birri wa taqwa ñuy jàppalante ci mbaax ak ragal yàlla. ba tey bëggoon nañ ci laaj nag fédération bi nga ñëwee ba gis ne maanaam daa war a taxawal ab daayira boo xam ne dañ ko bëgg a jëmale Serigne Fallou ngeen delloo ko njëkk comme ni nga ko waxee. waaye waa réew maamu yëpp teg ko maanaam ngir jëm teg ko ci aw yoon woo xam ne yéen jëm ci seen borom. yëpp nga yéene leen ko. woote boobu lay woo nga doon woote yomboon na wala yombul. waaw mais yombul parce que diine bu fekkee ne diine kese la day metti loolu xam nga ko man xam naa ko ñi ñuy seetaan itam xam nañ loolu kama qaala Allahu taala fi kitaabil aziz bismillahi rahmaani rahim wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr comme islaahu nafsi la wa islaahu xayri dan kenn ku ci nekk ci nun man ak yow ak ñi ñuy seetaan ñëpp dan nañu dem leen baax te bu kenn bon donc baax boobu ngay woon nit ñi day metti moo tax yàlla tegal la ci ne bu boobaa na nga muñ rek gis nga sëñ Tuubaa bi mu ñëwee woote dëgg gars yi ne ko baal dëgg gi mu ne du ma ko bàyyi ñu ne ko kon den la yóbbu foo xam ne doo gis kenn bay wax dëgg biñ ko yóbboo foo xam ne gisul kenn bay wax dëgg lan la def muñ dogal bi ak natt bi lan la ko yàlla fayee nusi al islama inda qurbati la dal jasairu munir turba donc lu baax moom mënul yomb moom lu nekk ni nga ko daj den la dóor xeer bu nekk yaay éviter rek bu fekkee ne nag da ngay woote ñu saaga la nga fayu yaa ngi nit ñee yem boo nee saaga bi du ma ko jaral naa toog sama kër da nga abandonné donc lu metti rek dañuy jéem a bàyyi suñu bopp ak yàlla te gëm ne in tanzuru laa yanzurkum wa yusabbit aqdaamakum ku dimbali ko yàlla rek te muy dëgg ci yow yàlla dina la dimbali moo tax bi ñu yàlla nungulee ñaan gee tam dañ ciy sant yàlla bu baax. Mais diine kay noonu la bu fekkee ne diine kese la du nekkul folklore parce que mën na ñëw folklore bokk ci ñi nga xam ne dañuy dal di ne lu ma soxla rek dama koy ñaan ci juróom-ñaari sëñ Fallou ñu ne la déedéet sëñ Fallou kenn du ko ñaan kuy ñaan yàlla ngay ñaan donc ki nga xam ne da nga fekk ko mu yor pas-pas boo xam ne du bu dëgër pas-pas bu funux la nga bëgg fexe mu am aqida bu wér
loolu moom du yomb il faut mu metti ndax ñu ngay nungul ki xas ba gëm ne ci juróom-ñaari sëñ Fallou lay ñaan boo ko ci bëggee génnee dina am problème parce que boo ko bëggee xamal ne ko ad-du'a muqal ibada gëm ne ñaan mooy yoolu jaamu yàlla gëm ne inna lazina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin xamal ko li ci ñaan ba buy demee ca xabru sëñ Fallou day ñaan yàlla ba pare ñaanal sëñ Fallou loolu tam du yomb ndax yaa ma gën a xam nit ñi dundee. non bi ma demee ba c'était ay 2000 ans parce que xam nga comme moom dafa waxoon ne man ñaanaloon na ma ne dina wax ñëpp di ma dégg mu am rajo ñëw xombul ma dem ba nekk directeur rajo bi léegi itam kon li ma sama yaay doon wax naa ma dina nga wax ñëpp di la dégg te télévision nationale lan njëkk a dem ak benn kuréel bu ñuy wax Jalo Rey Bamba bon boo xoolee année boobu am na benn coupe du monde damay fàtte date bi soo xoolee da nga may séen nii bala ñoo def match bi man la ñuy wone ak benn soxna bu nekk njaxat donc li sëñ Fallou doon wax yëpp day daal di feeñ ci nun quoi ñu ne donc kon dañu fexee delloo ko njukkal comme jotuñu ko tuddee doom ak yooyu te tax xam-xam bi mu ñu ñaanaloon loolu sax mooy sabab bi tax tuddewuñ ko ndax ñin doon jàngal dañ leen a bëgg ba ku feeñ daje ja waa Newraan daje waa réew maawa daje ci seen dëkk moo ñu dajale li ñuy am après bu màggal jotee ñu ñëw màggal si mais dañu bëggul ànd ak mbooloo moo xam ne duñ leen wax yàlla nee na yonent bi nee na loolu rek la. kon xam naa da ngay ñëw rek ci kàddu yu mujj yi soññ waa réew maawa. waaw kàddu yu mujj yi. li ñu la fàtte laaj sax mooy jiite gi nga jiite waa réew maawa. comme ni nga ko waxee nga xam ne ay dëkk yu fasantikoo la. loolu est-ce que ndax jiite leen maanaam dana yomb daal. waaw xam nga non xam nga yàlla bu ñaan gu nungu kay moom mën na du dana kii quoi parce que dinaa la jox benn anecdote gis nga soxna si di joor coordinatrice bi dañu ànd bi ñuy ñëw màggal booba ñun ñaar ñoo ànd papaam xaw ma yaayam xaw ma boroom këram xaw ma ñu ànd xam nga loolu confiance la ak ni jamono doy waar bi ñu ñëwee. jërëjëfati borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokk taalibe yi gannaaw bi ñu sant yàlla jullit ci yonent bi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaare mu mel ni comme ni ñu leen ko waxee woon ci suuf ba léegi yéen a ngi topp seen site yi di Fidyatun TV ak Réewu Maawa TV mu mel ni ñu ngi leen ñëwal fii ci kër soxna Muslimatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal mu mel ni ñi ngi ànd ak waa daayira boobu Mafatihul Jinaan ñi ànd ak soxna si ci liggéey bi at mu jot ren jii nag ñu ñëw fi ñun fas yéene leen a digtal xool lan mooy li la dén fa seen woon màggal gi yëpp incha allah mu mel ni ñu ngi taxaw ak jëwriñu daayira bi ku ci nekk jëwriñ ju nekk dañ koy jox mu nuyoo bu ko defee présenté wu wax lan la yor ci liggéey bu ko defee ñu mën a continuer waxtaanu gàtt ci ñoom incha allah. ñi siyaare ñëpp rek di sëñ Dame Ndiaye maa ngi siyaare ñëpp di bëgg ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ñun nag ñoo yor waañ wi wala añ beeg reer beeg yu demee noonu ak ndekki yëpp ñu ngi siyaare ñëpp rek di bëggee ñëpp di wax ni moom di fi jàllagul moom macha allah waaw. jëwriñ ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. waaw ñoo ngi siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay ñëpp. présenté waale wax. waaw man la Mame Gor Sall yor wàllum sécurité bi nga xam ne maanaam moo jëm si lépp loo xamante ne mooy liggéeyu daara ji ak jëm si kër soxna si. waaw ñu dénk ma ko may rafetlu taxawaay bu baax ak ñi ma ko àndal ñëpp wax dëgg fa yàlla liggéey bi ñu ko commencé alhamdulilah waaw ñoo ngi ñaan yàlla àggale ko si jàmm ak salaam wax dëgg fa yàlla liggéey bi rafet na loolu ndax sécurité bi yaakaar naa ñu ko sant ñoo ngi koy jiima def donte motalugun ko lépp waaye ñoo ngi koy jiim ba luñ ci mën lu ne incha allahu rabbi ba lépp loo xamante ne bëgg nañ ko sabal ko si yàlla mottali ko mu àgg ak jàmm ak salaam. jëwriñ ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax waaw ñu ngi delloo ziar bu baax a baax jëwriñ di tu baax di jégalu waaw ndongali bàcc njaale di jëwriñu daayira Mafatihul Jinaan di leen nuyu baax yéen waa site yi nga xam ne yéen a fi teew di jàllale lépp loo xam ne moo jëm ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy màggale Cheikh Mamadou Fadal rawat na ci doomam ji nga xam ne moo ne fii ci Touba gaar bu mag di ko fi amale di soxna Muslimatu Mbàkke di màggal goo xam ne nii ko sëñ bi santaane noonu lañ ko fi amale chaque année muy suñu xëyee danañu amal jàng alxuraan ñu nekk ci durum suum xasida bi bu ñu demee ba waxtu xewlu ñu àndandoo ko ak mbokki taalibe yi fexe ba xewal gi àgg ci mboolem gan yi fi ñëw yëpp bu ñu demee ba reer bi noonu ñu ci guddi gi it noonu lañ ko fas yéene fanaane incha allah amal ko ci njàngum kuréel ci Ousmane Diouf it mooy fanaane guddi gi ñu ngi jaajëfal mboolem waa koñ bi waa daayira bi rawat na ñi nga xam ne daayira yi fasanti koo jóge ci ay
dëkk yu fasantikoo mën nañu teew nañ fi ndax ñëpp ci jëmmi soxna si rek ndax ni mu koy defee daanaka mën nañ ne mënut a toog ñaari weer yoo xam ne nemmeekuwul mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen dëkk yi fu ne daal daayira jóge na fa démb ak tey ñoom ci daayira Mafatul Jinaan lañ bootu wala déedéet ñoom bootu wuñ ci daayira Mafatul Jinaan waaye daayira Mafatul Jinaan lii liggéeyam nag ci biir kër soxna Muslimatu Mbàkke mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci gan yi leen di dalal ak xéewal yi nga xam ne moom la ñu togg di ko àggee gan yi ak mboolem loo xam ne jëm na ci daluwaay rek lépp ci suñuy loxo la ñu ko teg muy liggéey boo xam ne dañ ci sant suñu borom bu baax a baax ndax mënoon na demee ne leen bu boobaa dañuy doon ay gan ñëpp waaye soxna si daa jël lépp teg ko ci suñuy loxo ñu ci sant bu baax a baax muy lu rafet daal loo xam ne rafet nañ ko bu baax a baax. jërëjëf ñu ngi koy gërëm bu baax mooy jëwriñu liggéey bi kon jëwriñ ñu lay ziar. waaw ñooy delloo ziar bu baax a baax di leen jaajëfal kii man moom maa jiite wàllum organisation bu café bi ak comme maanaam ay wàllum yu sedd ak yooyu ay ndox ak yooyu yëpp si man lan ka teg sama loxo lan ka teg waaw comme maam di ñaan yàlla an mu jot rek mu gën a yokku ana buñ génnee yàlla nañ si daj ay xéwal yu bëree bëri te yàgg koo màggal waaw comme ñun ñoo yor wàllum café gi sama gars yi ma ko àndal ñoom ñëpp ñoo ngi si biir xëy na danoo mënta teew rek waaye ñoom ñëpp ñoo ngi si biir si bëccëg ba tey maa ngi ñoom ñoo ànd liggéey bi wax dëgg yàlla ay jàmbaar dëgg lañ wax dëgg yàlla waaw ñooy sant bu baax a baax nag wax dëgg yàlla. jërëjëf jërëjëf ñu ngi lay war ngaa présenté wax tur bi ak lan nga yor ci liggéey. ñu ngi lay delloo ziar sëñ bi di ñaanalaat Cheikh Mouhamadou Mountakha ma yàgg fi loolu te wér naka noonu lañ ko ñaanale suñ jëwriñ di soxna Muslimatu suñ borom gën ko fi bàyyi ba mbooleem naal yem naal ci yoonu kër Sëñ Fall mu yeggale ko di leen ziar baax yéen waa site bi itam ci kàddu gi Babacar Niang la ñu gën koo xam ci sëñ Bay Niang man mi nga xam ne man lañ dénk lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum lañ fi raxas nga xam ne depuis démb ba tey wala lu jiit démb ñu ngi fii ci kër gi di saytu mboolem bool yi ak palaat yi dañ fi war a raxas yëpp ci sama loxo lañ ko teg maandu ko commission bi nga xam ne man lañ ko àndal xam naa ñëpp dañoo mënut a teew ndax ñenn dañoo jàpp ci ay liggéey ñu jiital ma ci nga xam ne man rek maa fi mën a teew pour présenter wu waaw di gën a santaat baax yàlla di ñaan liggéey bi gën a faax a baax ba ñu koy teewee ay at ci kër soxna Muslimam Sëñ Fall ànd koog jëwrin suñu jëwrin di soxna Muslimam Sëñ Fall di ko ñaan moom it gudd fan lool te ànd ak wér ci barke Sëñ Fall di leen ñaan la di yéen seen site bi gën a jëm ci kaw baax a baax ci barke Sëñ Fall ba at mu jot ngeen ñëw di ko ànd ak ñun kon ñu ngi leen di siyaare baax di gën a sant baax daayira Mafatihul Jinaan rawat na jëwriñ ji nga xam ne mooy suñu jëwriñ général di Sëñ Bac Ndiaye ak mbooleem jëwriñ yi ci biir yëpp waaye su ma ci jiitalee jëwriñ général ak moom ëmb na lépp ñu ngi koy sant baax di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi mu yàgg ñoo jiite suñ kanam ba ndax moom wax dëgg yàlla ku bëgg liggéey bi la maam ñun ñu yàgg ci daayira bi xam nañ ko ndax liggéey bi lu ne la ko jaral fu ne lañ koy kii ci liggéey bi kon daal ñu ngi koy ñaanal baax moom it mu gën a suñ borom gën ko fee yàggal daal ci barke Sëñ Tuubaa ñu ngi siyaar ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf jëwriñ ñu ngi lay nuyu baax di des tur bi ak lan nga yor ci liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulah. Fallou Gallas Mbaye la ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare baax a baax di ñaanal nag suñu jëwriñ soxna Muslim Mbàkke mu yàgg fi lool te wér di ñaanal nag jëwriñ bàcc comme ni ko gars yi waxee wax dëgg yàlla jàmbaar la lool te wax dëgg am nañu Pastef lool ñun nag ñooy wàllu bi nga xam mooy wàllu benn wàllum naan yeeg yoolu ñun ñoo ko dem suba ba léegi ñu ngi ci di sant nag ñu àndal ñëpp mi bàyyi seen ñu xumaak talaa ñoom ñëpp rek wax dëgg yàlla gars yëpp ay jàmbaar lan di loolu daal di gën a wax ne bis bi moom comme nii rek ñu farlu bu baax te xam ne ay ndaw lan te liggéey Serigne Touba rek moo fi nekk di santaat baax jëwriñ nag wax dëgg yàlla comme na gars yi waxee rek ak faye muñ ñu ko moom barke Serigne Touba wasalaam jërëjëf. xam naa ku nekk laaj bi ñu lay laaj rek mooy mën ngaa wax benn sa section maanaam nan nga koy doxalee moom mooy laaj bi ñun ñëpp xam ku ñëw rek. waaw ñun moom section bi nekk mooy wàllu benn yooyu daal ci la nekk. waaw protocole lan yor ñoo wàllu woo comme gan yi dikk ñoo def ay ndox yëpp ñoo ko yowal daal ñoo ko yor maan ci xale yi am tam muy bàyyi seen xuma ak gaa yooyu yëpp wax dëgg jàmbaar loolu daal ñu leen ñaanal baax a baax jërëjëf waaw. sëñ bi sa section bi nga nekk. waaw xam naa comme ni ma ko waxee sànq rek mu mel ni dafa mel ni maa ngi koy leeral sama biir kàddu sax wax naa ko ñoo yor mbooleem loo xam ne moom lañu fi
yittewoo ci wàllu raxas waaw wàllum setal mboolem lu fi taq daal waaw ñun ñoo ko yor di ko toppatoo nuñ ko war a toppatoo ànd ko commission bi ñu ko àndal wax naa ko sànq gaa yi ci biir di liggéey waaye xañ na dañoo mënut a bàyyi seen liggéey moo tax man mi nga xam ne maa leen jiite ñu ma teewal leen fi ngir présenté waaw loolu la ñu wàllu surface kon yow nga wax ci section bi. waaw comme maam di leen jaajëfal bu baax rek ñun ñoo yor wàllum lu mel ne xeeti café yu sedd ak yooyu yëpp suñu loxo lañ ko teg waaw comme maam bu heure bi jotee rek bu ñu demee ba añ ba pare ak ndékkeeg yooyu yëpp ñun ñoo leen di servi café geeg mburu meeg yëpp ñun ñoo leen koy servi buñ jugee si loolu après mën a jàpp si laax beeg yooyu yëpp ñoo leen si jàppale si servi après buñ jugee si loolu door a mën a indi ndox ak glace ak yooyu yëpp ak yu sedd yooyu yëpp buñ añee pare rek mën koo servi ñi ma si àndal wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ngi si biir xëy na dana mënta teew fii rek waaye ñoom ñëpp ñu ngi si biir xëy na teewaay bi mënta kii rek moo mënta am rek waaye ñoom ñëpp a ngi si biir ñoo si àndoon suba ba tey di jëfal suñu jëwriñ ji xëy na dañ koo fàtte wax si biir kàddu ñoo ngi koy jaajëfal bu baax wax dëgg yàlla amuñ fayam ndax jàmbaar dëgg moo nekk nii taxaw billaahi saa yuñ geesoo gis ko am nañ yaakaar si moom loolu wax dëgg yàlla ndax ba mu tàmbalee ba tey bàyyiwul ñu koy ñaanal yàlla rek yàlla guddal aw fanam lépp lum kii rek lum naan rek suñ borom mot li lépp ñoo ngi ñaanal jëwriñ soxna Musli tam yàlla yeggal ab liggéeyam moom mat wax dëgg yàlla saa yuñ geesoo gis ko wax dëgg yàlla ñooy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal seen site bi yàlla nañ ko gis fu ne si kaw suuf si barke Serigne Saliou Mbacké ñooy tubaab ba si kàddu yi. jërëjëf jëwriñ mën ngaa ñëw rek ci gàttal. waaw ñu ngi protocole bi nga xam ne ci ngeen nekk incha allah. waaw ñu ngi santaat bu baax a baax ñun nag liggéey bi ñu féetewoo ci biir daara ji ci événement yi mooy lépp loo xam ne mu jëm ci siyaare yi ñu amal ci soxna si kanam soxna si ñooy dalal gan yi di leen toppatoo ñi nga xam ne dañ leen war a orienté ak fi ñu war a dalal yëpp ñoo fay tànn ay commission ñu yóbbu leen fa képp ku siyaare ñooy fexe ba saytu la fexe ba siyaare yi mën a gaaw ndax mel na ni bis bi day xat liggéey boobu lañ yor ba pare ñoo yor mboolem commission yi nga xam ne dañ koo tànnal muy dox ci biir daara ji yëpp ñoo koy saytu di xool benn bu ci nekk ba xam doxinam am na solo wala doxal ma ngay dox na mu war a doxe ci bis bi wala doxal des na lu ci nekk lu ne ñu koy segg di ko xool baax a baax loolu la ñuy doxal ci liggéey bi ñuy tuub baax di jaajëfal ñëpp niñ ko waxee ndax nit moom boo nekkee ñoo xam ne dañoo neex a àndal daanaka sa xel day daal di dal te loolu moo ñu dal ci ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi dañoo doon ñoo xam ne ñu neex a àndal lañ ndax loo leen daal di wax rek luñ mënoon a jàpp ne dañ koy bàyyi ñëw fekk si la ci li nga bëgg te loolu mooy li nga xam ne moom la doxinu daayira di dox kon ñu ngi ci sant bu baax ci commission yëpp ndax gis nañu ni mboolem barki démb ba léegi niñ ko tënke woon ci waxtaan lu jiitu ñuy dugg ci màggal gi yëpp mel nañ ni lépp noonu lañ ko tënke boobu ba léegi mooy dox ñu ci sant bu baax a baax waa commission yëpp daal leen jaajëf bu baax. jërëjëf suñu sécurité kon mën nga ñëw rek wax ci section bi nga nekk métti na jafe-jafe yi nga ciy jànkonteel ak yi ci aju. waaw asalaamaaleykum waaw comme nañ ko waxee woon rek man la dénk wàllum sécurité bi nga xam ne moo war a am fépp li nga xam ne mooy si liggéey bi wax dëgg fa yàlla ni ñu ko dénkee yaakaar naa ñoo ngi koy saytu bu baax a baax parce que liggéey bi dafa laaj loo xamante ni faaw nga xarale boole kooku di def supervisé bu baax li nga xam ne maanaam mooy diggante dal bi ak fa ñuy toggee parce que li ko waral loolu lépp muy boo nekk ak ay nit ñoo xam ne ñu neex a waxal lan wax dëgg fa yàlla ñu déggal la foo leen teg fu ne bàyyi loo leen xel da nga xam ne moom parce que liggéey bi dafa laaj loo xamante ni muy faaw nga ànd seeg fu la joo xamante ni xam ne liggéey bi moo ñu ñor xam li ñu tax a jóg xam li ñu tax ñu bàyyi ko suñu kër ba ñëw kër soxna si ngir liggéey kon loolu dañ ko war a matale ndax benn bi ma si wax muy liggéey bi fu mu am fu ne foo gis ñu nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw ngir jëlun wóobu am na dañuy ñëw ngir sàcc dañuy ñëw ngir yàq saboté bis bi loolu lépp jël nañ ci ay matuwaay yoo xam ne ni muyuñu ko kenn ko xam ne da ngay ñëw pour sa yàq bis bi wala pour saboté bis bi moo tax sécurité bi doy na fi nga xam ne mooy kër soxna si ba fa nga xam ne fa la ñuy ñëw ziyaare ak si diggante wàññi lépp loo xamante ne dafa laaj sécurité incha allah rabbi ñoo ngi ciy nekk ba si guddi nga xam ne sax si la programme bi am lépp loo xamante ne mooy sécurité bi jël nañ matuwaay ba nga xam ne dina doy sëkk ba incha allah rabbi ñaanuñu yàlla kenn koo xamante ni da ngay jug pour def lu bon pour nga am accès pour dugg ci biir waaw ñoo ngi ziyaar ñëpp waaw am naa équipe bu ma sëkk boo xamante ne yaakaar naa ni bari na parce que li nekk kër soxna si ak li nga xam ne ñoo nekk fii ñu toggee bari na bari goo xamante ni ba lépp loo xamante ni moo tax ñu jug daal bi pour képp koo xam da ngaa jug pour def lu bon duñ la ko may waaw dañ koo pare pour sécurité ko incha allahu rabbi ndax muy ñu kenn koo xamante ne buñ xoolee sa kanam xaw a indice yaakaar naa dinañ la xam fi lay placé buñ xoolee tamit ngay ñëw dugg noo xamante ne pour sañ-sañ dinañ la xam fi nga xam ne fan lañ lay teg dinañ wax ak yow ci njëkk ak teraanga ba pare boo nungul nag ci njëkk ak teraanga am na ñeneen ñoo xamante ne ñoo ngi ci biir ñoo xamante ne ñoom seen heure génn bu jotee rek dina génn
waaw. jërëjëf ñu ngi koy gërëm bu baax a baax kon xam naa sëñ bi lañ waa Kiwisine ñoo yor moom moo yor kàddu waa Kiwisine bu dee moom day wax si kàddu gi rek waa Kiwisine seen section bi su ko defee. waaw ñun ñoo yor wàllam waañ wi rek comme mel ni añ beeg reer beeg yu demee noonu lépp lu ñuy xewloo ci màggal gi rek ñun ñoo ko yor yaakaar naa fi ni moom li ci ëppoon solo mën naa ne daanaka jàll na li ñuy ñaan rek mooy li ci des ñu mottali ko waaw fi ni moom yaakaar naa waañ moom waañ nag ku ne xam ne waañ moom yombut waaye nag dañ ci def suñu kéemtulaay kàttan ba lépp loo xam ne gan ñi fii ñëw ak képp koo xam ne ci koñ bi nga dëkk di ñëw dañ fexe maslaa ak yow ba li nga bëgg da nga ko am incha allah te fas nañ ko yéene nag wax mën naa la fi ni moom am nañ yaakaar ne daal moom lépp doy na moom incha allah waaw ni moom lépp dana baax incha allah di ñaan rek soxna si yàgg fi loolu te wér ak waa daayira Mafaatihul Jinaan ñu ko àndoon ñëpp rek yéen it suñu borom yàggal leen fi ngeen yàgg koy teewee barke bi Cheikh Massamba. jërë ngeen jëf mbokk yi mu mel ni comme ni ngeen ko déggee noonu jëwriñ yi nga xamante ni ñoo yor liggéeyu Mafaatihul Jinaan dégg ngeen seen kàddu ku ci nekk rôle bi nga xam ne moom ngay suyee ci bis bi wax na la nga xam ne moo ci aju kon bu ko defee ñu ngi leen di gërëm di leen wax ngeen wéy di topp bu baax a baax Rewma TV ak Fidyatun TV lépp loo xam dana xew ci màgg gi dee leen ko fas yéene wan incha allah kon jërë ngeen jëf kon sama cameraman nag may topp rek bu réew ma wan laa di wanaa